gàcce la Sénégal ba mu dalee Sénégal boobu kenn demagul fen waaye li may wax xale yi bu ñu ñëwee seet si ma ni leen bu leen natt seen tànk ci tànku réew mi natt leen seen tànk ci bitim réew ndax réew mi dafay dellu gannaaw fi mu nekk waaw bés bu ne ma wax leen bu leen ko ci natt mukk fii waxtu wi dafa taxaw daan naa wax seen li ma jaaxal mooy boo tukkee yëg ni jamono ngi dox waaye boo ñëwee ba aéroport Ndakaaru yëg ni jamono dafa taxaw waaw daan naa ko di wax Senghor ku ñeme dëgg la waaw moom ngay xulul fii ba ngeen saagante ñaari waxtu ñëw problème taxaw mu ni foo mën a nen nañ la wuti waaw bu ngeen ñëwee werante waxante ba liggante problème ba ngeen dellooti di ay adversaire rek waaw te loolu ci xel la bokk borom xel rek a ko man loolu lu ne leen ci daan waxante ma ak moom maa ngi fàttaliku bés ma ñëw mu ni ma man dal dama mer lool ma ni ko lu tax mu ni ma Giscard dafa xamul maay kan booba Giscard est président français yi ma ni ko aha mu ni ma waaw maa ngi ko bindi lettre juróom-ñetti fan a ngi tontuwuma ma ni ko bàyyil ma làmb waaw ma ni ko damay dem Abidjan waaye bu ma fa jógee maa ngi jëm Paris ma ni ko su ma demee làmb waaw ba ma demee ma gis Ibra Degen Diop muy attaché ca ambassade ba ma ne ko seetal ma ci xale yi ànd ak Giscard ku ci gën a yeewu te ëpp ci secret mu dem ba matal ma ci kenn indi ko ma ne ko lu xew lu tax lii am mu ni ma dama mel ni du am solo nag xam naa boo gisoon diw dey kooku jege Giscard la te it waxkatu dëgg la ma gis kooka mu ni ma soo demee nga wax Senghor ni ko réew poésie du ko doxal waaw ni ma soo demee nga wax ko ni ko réew poésie du ko doxal ni ma soo demee nga wax ko mu ni ma ba ca tegu mooy réew bu fa homme d'affaires mënula assurer dépense am bu njëboo xam ne réew ma ci dee la jëm